حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات yàlla sama borom di ko jégalu yàlla sama borom teewale bi nga xam ne moo jàngale ba digg ko laaj tam bulu jeexee te bëgg ko laaj man koy laaj mu ceeg njëriñ ak yokk dimbali suñu diine lislaam yi fekkoon ci ndimbal maa ngi fàttali waxtu yi maa ngi koy fàttali asaka yi may waxtu yi nga xam ne jégalu ni sunu borom te jégalu ni sunu biir borom te ko da ngay yéene sa bopp nga yéene ko sa bopp nga bëgg ko jëfante yow nga tàmbalee ko sa bopp te ku ne nga gën a seet la yey coow nga gën koo seet la nga yeewoo bañ a tabi bi nafsika al-aadaaba taayiban bihi al-ashaaba nga gën a seet la war gën koo seet la war ci yow maanaam sa borom sa morom bu dee sa yëpp dara bëgg a weer sa borom ak bu dee sa yëpp dara ko bëgg a jégal kon nag moom dana seet suñu ay bopp rek te yëpp jéegul suñu borom waaw ñaan mucc بأسلحة أعداءهم maa ngi koy fàttali bu baax a baax de te sama bopp laa jëkkee ak ku may jox ndigal ak ku may laaj ndigal di ko fàttali it ku ma bokkal lislaam bi seere ne maa ngi diine lislaam yi ci laa ne ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne duma ko booleeg dara te duma ko booleeg dara lu dul moom nag aw ma ceeg defar aw ma ceeg yàq doonu ma ca dara هم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع القرورات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حزن دواما بالقناعات والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا ترك التفات إلى حال البريات طريقهم عشرة جاءت لوازمها لا بد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها ضليل كشيخ في فتوحات nee na jëf ju yàlla nangu borom da koy xeeb mbirum mbindeef daa tuuti lool ci mbirum yàlla moo tax lu jëf ci rëy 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 bu ko yàlla nangoo rek borom daal di koy xeeb nee na payug yàlla ëpp gi mu ëpp mbindeef moo ci indi loolu ومن لوازمها منهاجها أبدا وهي الشريعة في بدء وغايات ورفقة وهي إخوان لهم همم مع الوفاء بصدق في الأقوات والكل من جملة السادات سورة يكفي المريد مريدا ذا غوايات
kullun min alqawmi shaykhun alimun wari'un minhum murabbin bi azkarin wa halati. nan jëm ci yàlla. nan jëm ci yàlla. mu ngi fàttali bu baax a baax de. maa ngi koy fàttali bu baax a baax de. sama bopp laa jëkkee. te sama bopp laa jëkkee. ak ku may jox ndigal. ak ku may jox ndigal. ak ku may laaj ndigal. ak ku may laaj ndigal. di ko fàttali ku ma bokkal lislaam ji. di ko fàttali it ku ma bokkal lislaam ji. di seere ne maa ngi diine lislaam yi ci laa ne. ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne. dama ko booleeg dara. te duma ko booleeg dara. lu dul moom nag. lu dul moom nag. aw ma teg defar aw ma teg yàq. aw ma teg defar aw ma teg yàq. jalla ala minha almataya bihimmatin aliyati minha alukaasu biajsin walhisamu lada ahli tariqati hazmun bilhaqiqati wa min lawasimiha minhajuha. yëpp di leen jox ndigal. ndigal leen di jiitu moo di ragal yàlla ak jaamu yàlla. yàlla kat ko réguler mu bindee loo ragal te loola moom rek yàlla la ragal. kon yàlla bindee loo ragal te loola yàlla ragal kon làq ci yàlla mu mën a musle ñu ci damay ragal moo joxit moo koy joxit la muy bëgg. fàttali ko yàlla sax yaa gis la ne mel mboolum jullit buñ daje. rabbin bi azkarin wa halati minhum muraqqin bi halin wahda abadan minhum murabbin muraqqin bil isharati kullun khabirun bi adwa'il khulubi ma'an yakfi al muridina anwa'a shaqawati kullun karimun taqiyun suhudan wa saqan yumdi nasihata fi kulli al bariyati nee na li ci def nag yàlla yori jaamam te yërmande la leen yore. yërmande joojee nag day ñaan mu yokk rek. te yaatal ko lool. yërmande geeg yaatal gi day ñaan rek mu yokk. kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin mu'izzin bil futuhati يرى الخفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات يهوي الضياء كضوء الشمس حيث نهى يخسى بها كل شخص في استنارات يغيب عن كل كون للمكون سا نور عظيم yërmande geeg yaatal gi day ñaan rek mu yokku. yërmande geeg yaatal gi day ñaan rek mu yokku. ala saabati wa saadaati kullihi. Sëñ Saliou dani man boppam laa de ak ñi ma bokkal bàyyi ak sunu waajur yu jigéen yi suñ tuwaay indiwuñ ci àddina ngir bu àllaaxiraa ñu dem fa sunu borom di lay ak a layee dafa am fu mu nu jëlee fa sunu borom daa am fu mu nu fa jëlee indi nu fii ngir yaatal njariñ li muy jëriñ bindee fi waaye bu àllaaxiraa fu mu nu jëlee woon la ñuy delloo parce que suñu tuwaay suñu yoo ko wax daal ni ku dul ñoom nag ku dul nun ñii mu jur xàqan génnewuma ci kenn de ndax loolu la wax ku dul nun ñii mu jur ci góor ñi ak jigéen ñi ak sunu waajur yu jigéen ñi suñ tuwaay nee na sama gaal laa yor gaal gi du rab du xar du maxe deesu ko ñingo deesu ko sàcc naxante dugalu ci nit deesu ko tëj ba ba ñuy wol bufte bi loolu waaye def ba àllaaxira suñu tuwaay day duppal ci gaal gi juutal ko ñu ne ko nii tasaare ko ñu ne ko ne ñëw jël yëfam waaw yow mi wër di wax loo amee ci sëñ bi moo xam da ngay waaree moo xam da ngaa samp daara te doo fa toog moo xam da ngay propagande ay dayir moo xam da ngay propagande li yeneen waxuma ngir gaaral maanaam damay wax ngir yoonu ñiy tërbiyee ñëpp xam ne kenn laa ci ñoom te ka jébbalu kër si Masamba Diop ak ka jébbalu kër si Assa Dieng ak ka jébbalu kër si Ndawru Assane Ndiaye ak ñii nekk ci loxoy doomi suñu taay yi benn atte la ñu yor noo bokk wako woon ñu yëpp ku ñu sa morom ëppalee sëg yaa fu sa la ko teg te ñoom ñëpp damaa nangu ni ci maanaam ñi ci nekk ci tërbiyee nii maay seen jiw yi ndax maa leen ci mag te sama sëriñ man ci nii moo tax pakk yooyu ma di ko leeral waaye man du ma nit koy gaaral ñëpp a ko bokk du Sëñ Saliou rek toog ci sëriñ wër ko ak xëy dem fa te woowu la ak lu jóg sa yoon na ci ak mel ni expérience foo toll di boolaate ay wax dégg nga lii di waxa di lijjanti
fallas lay indi ak perte mooy ku sonn ba nëpp jëriñoo fallas mooy ku doyloo nit ñi ba jaamu woo yàlla wala nga amee leen ay àq ba laaxaraa ñu laaj la ko yooyu yëpp leen amu ci njëriñ léegi nag loolu mooy yaatal liggéey bi Sëñ Saliou maanaam la nga jëlee ci daara ji boo dem chauffeur ñu fexe ba ñëpp ni man ku déggati kuy wutub chauffeur na dem ci ku Sëñ Saliou yar état bi sax di ko wut nga xam ne surga si ñuy wut ak ña leen di liggéeyal ci seeni bureau dañu naan nañ dem mari ku tërbiye man daal ku tërbiye ma mën a yor nga xam ne doo tooñ doo yàqal kenn buñ la déggan téeméeri million doo ko nettali boo amul dépassé da nga koy leb waaye doo ca fab doo war nit ci wax doo ko war ci jëf loolu mooy njariñul tërbiye boo def jàngalekat nga fexe bay jàngalee ni Sëñ Saliou bëgg ko ni jàngale yërëm gone yi di leen yenn luñ attan te loo ci am mu doy la bu la seeni waajur tëralut fayuñu la bis dana teew suñ borom wut yoon moom jaar bañu daa fayoo duñ la gañee man loolu ku ma ko wax nga gëm ko ku ma ko wax te nga xam Sëñ Saliou xam sunu nekk fa xam nu fii nu toll da nga xam ne lii ma wax dëgg la. jàpp naa ne gannaaw sa baayam bu tedd ba de ba humanité ku ci defar lu rëy nii ci ay junni nga defar leen te ba nga leen di defar lépp yaa leen yor yaay seen ndey yaay seen baay yaay ay milliards ngay jël di ko def ci ñoom ci seenu dund seenu lekk seenu naan seenu koddaay seenu wér lépp nga yaru ko kooku dëgg-dëgg musu ba du ma ne ndax xasru moom yàlla rek xam waaye bëri gisaguñ ko ku mel ne ku def lu toll noonu ci ndaw waaw mu ay junni daara lu mu néew juróom ñetti téeméeri nit ak lu teg ma ci xale ña nga fa ak borom kër yaag ñëpp mu yor leen en charge noonu la daan defaree ba defar ci nag lu raw xel. wa ashaabihi baaxin li nga xam si moom la féete woon ci toolub Sëñ Tuubaa bi muy tërbiya ndaw woote ci nga xam ni sëriñ Tuubaa def gi nga xam si moom la daan def ngërëmul yàlla ak daan tërbiya mag ñi bi sëriñ bi ñëwee wóotu ko ci liggéey boobu daal di ciy woote gi nag mel na ni yàgg na ndax wax na ni sëriñ bi 1934 la tàmbalee tërbiya ba 2007 mu mel ni nag comme Sëñ Xaadim da doon laaj ci mujj gi mu mel ni nag ak mujj moom dafa bokk ci ëpp solo ndax yaakaar naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ku ne xam na ni waxtoom tàmbalee Màkka ak bañ alxuraan di wàcc alyawma akmaltu ji ku ne xam na ne alyawma akmaltu ji ak ba mu tàmbalee fatxu ko Màkka wóote na Serigne Saliou ku ne xam na ne tam 1934 ak 2006 wóote na ndax matuk Serigne bi dafa feeñ ci 2006 jooju jëm kaw ndax mel na ni jamono ju diggante 2006 ak 2007 bi mu fi jógee bari na ay ndaw yu bari yu tàbb ci ñoom ba ci ñun ñooñu ci lañ bokk ndax ñu ngi fi ñëw ci daara le 10 octobre 2006 googu mu mel nag mujj googu nga xam si moom la sëriñ bi mujj tërbiye gi wuutu ci sëriñ bi def ci lu xar baax ju kéemaane ndax ku ne xam ne Sëñ Saliou li nga xam moom la yar na ko ak li mu defar ci ay nit loolu mosoo si gis ku ko defar ci àdduna ndax ñi amul seetlu ñëpp xam na ni Sëriñ Saliou lim defar ci ay nit mosu koo defar ñaare ba tam day mel ni ak defaram ci yoonu murit day mel ni lépp lu fi defar war rek ci defarug sëñ bi la tàbbee ndax ku ne xam na ni sëriñ bi ci ak mujjam ku ne gis na ni li nga xam ci lépp loo xam Sëñ Tuubaa sampoon na ko ci yoonu murit ci mujjug Sëñ Saliou gis nañ loola dekki ba na ko Sëñ Tuubaa bëgg woon loola am mën nañ cee tudd lu mel ni màggal gi ak gàmm gi ak mbir yu baree bari
ak li nga xam moom la sëñ Tuubaa bëggoon ci ndaw ñi ci alxuraan ak xasida ak ndaw ñi dëgmal suñ borom lépp dafa maase mujj ci mujjug sëñ bi loolu lépp daje ci ay tawfeexam mu mel ni tam ginnaaw ba mu ñu wanee ginnaaw ba léegi si 2007 boobu ba léegi si mel ni lépp lu ñuy gis muy xor-xorowaat yoon rek buñ ko xoolee ci sëñ ba lay delluwaat ndax ñam defaroon ñooy defaraat nit ñi. defar googeen nag defe naa ne alhamdulilah rabbil alamin defe naa ne tey jii jotaay bii ñu taw rek firndeel na ko ndax yéen ñii ñun ñëpp noo bokk yam ci sëriñ bi ndax ñun ñëpp fa bokkoon ne waaye xañ na ñoo leen féete ak mag waaye day mel ne tey yéen taxawaay bi ngeen taxaw sax mag ñi sax fa duñu ko am kon loolu mooy firndeel mbirum sëriñ bi ak liggéey bi ñu liggéey ci nit ñi ak firnde ji njaam fi mu ne nii waaw mooy nit ki defar la sa jikko defar sa jëmm fexeel ba bu la kenn fekk fu mu lay yabe fexeel ba koo séqal bu dara lu ñaaw jóge ci yow dem ci moom waaye nag Serigne Saliou ma yar ba noppi te koo séqal dootu bëgg a séq ak yow kon su boobaa da nga naan nekkoon naag Serigne Saliou waaye xaj na lam doon def ci yow moom bul jàpp ne lu sotti la Serigne Saliou ku mu sotti ci moom nit ku baax nga war a doon nit ku yiw nga war a doon du wut ne foo toll di wane na man maay kii wala maay kaa ndax moom li mu jàngale jaamu yàlla ak liggéey ak yaru loolu mooy li mu jàngale loolu nag defe naa ne comme nekk ci moom am nga geneen jot gudul di wane wu naan maay kii ak maay kaa wala ngay wax ci sëriñ bi yoo xamante ne bii waroon na ak loolu. Sëriñ Saliou nag moom daaraam saa yoo ñëwee da nga fu ñu toll rek da nga yaakaar ne lii dong lañ nekkee waaw boo ñëwee fekk ñi fekk lañ ci njàng ma da nga naan ñii kat liggéeyuñ amul liggéey bu ñuy liggéey jàng rek la ñuy féetewoo boo ñëwee ci liggéey ba da nga ne ñii kat amuñ jot jàng liggéey rek la ñuy def ndax ne ko sëñ Tuubaa daan defee sëñ Tuubaa daan boole liggéey ak jàng waaw kon noonu yi la ko sëriñ Saliou doon defee ndax da ko doon na ci moom xarfan bi xarfin sëriñ Saliou doon na koo xam ne kii maanaam ab dongaam bu dee wàllu jàng la muy xam maanaam wuute na ak la muy jàng mën naa jàng tuuti waaye dafa mel ni ndimbal la ko cay defal ko na ko maam Thierno daan waxee da ko sëriñ Tuubaa daan waxee maam Thierno maanaam bu tàmbalee téere ba téere ba xaaj mu ne ko lu ci des yamal foofu lu ci des mbokk mën na koo dimbalee mbokk waaye sëriñ Saliou moom da ko daan def naa sëriñ da koy dimbalee taalibe ba noonu la ko daan defee ndax da ngay gis ko jàng tuuti di way yoo xam ne nii macha allah dañ koy jaawale ak way naar yi Mauritanie bu dee liggéey ba it saa yu fekk ci liggéey ba da nga naan kii bokkut kenn way yi maanaam daal sëriñ Saliou daal kenn la koo xam ne kii moom amul ñaareel ci kaw suuf. yaa xud bu naa yaay ngën ji bàyyi sa dong yi yaa gën ci ñoom day ak bàyyi kon sëñ Assane bisimilah. loolu wér na ndax moom ci boppam géré na loolu ndax nee na moom de seetlu na ni gone yi ku ci dawee ci daara ji doo dem ci sa baay doo dem ci sa baay waaye ci moom ngay ñëw loolu ci Serigne Saliou képp lañ ko gis gone gu daw au lieu que mu dem ci àll ba wala mu dem ci këri waajuram waaye day dem ci sëriñ ba nga xamante ni moo yilif daara ya loolu fii rek lañ ko gisan te yërmande ju amoon ci ñoom moo tax loolu nag day mel ni lu mu doon ne ci Serigne Touba la waaye tamit lu mu doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ni nga xamante ne noonu la ko Alxuraan waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis yi nettali ñu ko siire wan ñu ko ku nekk xam na yërmande ji nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko ci doomu aadama rawatina tuut tànk Serigne Saliou nag boo gisee boo mosaan nekk ci moom loolu rek moo ci daan fës bu set loolu moo ci daan kii gone yi dañ ko daan si seen dañ noo nekk yitteem guddi ak bëccëg waaye du ñu yoran ci daara ji rek ñoo nekk yitteem guddi ak bëccëg waa dëkk bii di Touba muy fu war a am ndox te amu ko ñu war a am courant amuñu ko même ñu war a amul dund te amuñu ko da ko daan fugul fu mu toll lu mu ci man mu koy def ba ci ñi nga xam ne ñoo yor état bi léeg-léeg ñu musaa bëgg a jël yenn mesures yoo xam ne day métti ci askan wi bëgg koo jaar ci moom waaye boobaa dina leen tontu loo xamante ne dina leen wane ne loolu ànduma ci te duma ci dooleel kenn kon yërmande moom ci côté bu ne la ko feeñale yal nañ ko yàlla fayal. adduna yow danga noona xëy na kay yaa ma soof kat ndeke yow mi jëw la xam fi nga door tey dafa laal tey sunu xol nun yaa di wookat dadduna la yaa ma soof jam waa damay laaj gaynde boofoon ak i doomam ak mu xëy ñëw yóbbu seen ndey fu nu daw jëm manu noo dox minagun sax rabbukaay ba ñi ngi jooyo
ak seeno lanu daa am waaye de tey dulu ay tey ndax ki dem tey lu ñu muñ muñ suñu xol jooy sunu fi dem jant daaso digg ñoolo ñépp jaaxle weewa feeñ na fasalewal fu nu dox jëm badu yedin akaleel kay sedd akel loo ja dox dox leer ga neex lool ku ko mus xam te yàlla dogal borom barab bii di koo xam ne moom yàlla dogal dimbalee na ko leen muy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu am na màggal koo xam ne damaa toog ci wetam ab chrétien ñëw andil ko xorom Moustapha Gueye rahmatullahi alayhi ne ko sa chrétien baa la andil xorom si da nga may dégg boobu baax xalifa général de Mouride nga ne ko sa chrétien bi moo la andil xorom si sëñ bi daa dagg li bi def lépp jox la ko chrétien boobu chrétien ba keroog daa génne ay papier ne ko damay bëgg a dem Amérique sëñ bi daa jël loxoom yi tedd ya jël na passeport ba jël invitation ya yëpp yëkkati ko ba mooñ ba waaj a xam ne kii ku ko nawloo la mu door ko ñaanal kon kooku yaakaar naa ne buñ toogee fii di waxtaan ci wala parparloo sori na ko bu guddul woon ma dolli leen ci benn tomb bu gàtt muy ñara yoon Maba Jaxu ba denc ci simiñ wa tey jii Cheikh Saliou Mbacké moo tax ñu dugg ci diine te lu néew lañ leen duggale ci diine dafay ñëw mu ne ko damaa bëgg maag yow ñu weccee aw sant ci bii sëñ Abdou Khadir làkkoo waa ji ne ko dañuy weccee aw sant bala ma ko def damay dellu sama kër waxtaan ak samay bokk ndax xam na ne weccee aw sant moom ak tuub la waa ji sëñ bi ne ko mën naa la may nga dem waxtaan ak say bokk muy waa Siin ñoo rayoon Maba Jaxu te kooku ko wax moo denc ci simiñ wiñ rayee Maba Jaxu ndax mooy saltige bi gën a mage ci Siin bi mu demee waxtaan ak mbokkam dellusiwaat ne sëñ bi dikk naa sëñ bi tudde ko Sëriñ Saalihu tudde ko turu boppam yaakaar naa ne bu Maba dekki woon ñu xamal ko ne ko kala rayoon bañ denc simiñ wa sët ba ci xiwaar siyaasi muy ci benn dialogue politique lañ ko dugale ci diine daañu xam ne kooku moom ko sori par loolu la. njabootam gi li ma ca waxan ba Sëñ Saaliwu door làq ko fàttewuma ko gënantewuñ ndax koo ci topp Sëñ Saaliwu tax te Sëñ Saaliwu moom mu nangu woon loxoom ne joor moo gën bu càmmoñ bi nangu woon tànkum ne joor bi moo gën bu càmmoñ bi fu fi nit ne na xam ne Sëñ Saaliwu dafa nekkal mbooloo yi di gëndaloo di fàttali ko kanam boole wan xam ne daana wax ni biddanti ak xeex ak xuloo ak woyofal kilifa ak ñàkk a toog fa ñu la dig loolu de ku koy def boo dem murit itam awogoo yoon doon ab saadix loolu ñu xam ko moytu itam kenn dégg Sëñ Saaliwu xemmem ko moo xam ci santaane yi la moo xam ci daara yi la moo xam ci daara yi alxuraan yi la moo xam ñu nekk ci biir dëkk yi la moo xam ñu ko génn de ko xemmem ba defee ne yaa ko tane ci Sëñ Saaliwu mu dem ba ci yàgg mu gis ci yow loo xam ni danaa yàlla wuti ña deban ci daara yi ñëpp nii lañ mel xam itam ni alal ak pouvoir benn njëriñ la mut des koy dimbali ko ngir liggéeyale ko Sëñ Tuubaa waaye yuutu gi moom benn njëriñ la mut te loolu li may dégg Sëñ Cheikh di ko faral di wax bari na du ma fekkee mu di ko wax waaye ban yi léegi li mu di ko waaye attention li mu koy wax bari na njiit itam ga ci am njëriñ mooy gala yàlla jiital goo ko ci am njëriñ ndax mboolem lu mu fi bàyyi muy doom mbaab sët faj na sa aajo ndax man mii mi ngi nii santu maanaam santu ma Mbàkke bukk ma ak moom dara as njaam sa gën a bon ci ay jaam laa gën koo lëjal gën koo jaaxal te faj na sama aajo kooku kon wacc ay doomam seen aajo bañ a faju kon lu ñu leen mën di wooteel ñoom ñu digle ko moo ci gën bokk na ca la ma daa gis mu di ko dénkaane daa wax ni yàlla ngeen may toppee ak ngërëmul Sëñ Tuubaa te danaa ko teg seen loxo sequma yi àddina ju may teg seen loxo wala pouvoir bu may teg seen loxo loolu itam nañ ko xam Sëñ Tuubaa kenn àndut ak moom ngir mu dala jox mu dala yoral njël mbaareel ndax seex sa jibul woon ci moom benn suñu mbir na si la ak say mañaaw ku ci ne la nga yoroon ci donga yu lay xëy di bayal kenn xamul ñaata la li nga am ci tool yi pulox kenn xamul ñaata la kon soxla si àddina taxut woon kenn di topp Sëñ Tuubaa kenn Seex Ibra Faal mii di Baabul Muriidiina ba mu jëbbuloo ci Sëñ Tuubaa bokkoon na ci ñi nga xam ne moom sañoon naa falu demel di Kayoor ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko ndongali loo doon dox néew ko kër layul néew ko soxna layul néew ko damay daw bëgg ku ma làq néew ko damaa néew doole bëgg ku ma dimbali da ko ne sama néeg la ma ko tax a génn mooy ku ma sëriñ bu may àggale ci yàlla kon nañ xam ne sëriñ bi loolu lañ seq ak moom te loolu dara jiitu ci yoon bi mu ne jaaral lañu na nga cee jaar bi mu ne wanee ginnaaw yi te kenn ku ne bañ koo fàtte loolu maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali gone yi rawatina nag gone yii waaj a agsi ci kanam ndax kii bari na waxtaan yi bari na ak yëf yi fan daal
ba ko Cheikh Rafal waxee Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa ne ko diglul dégg li wax da ko ne lii nga ma wax de ngir man nangu laa jaayanteel ci nga yóbbu la ca yàlla benn kawar boo ko bëggee ci àddina du ma la jaayanteel benn kawar. ki moo amoon njariñ ci ñun ki moo nu daa tërbiya nun ki moo nu daa tarxiya nun bi tasfiya ay saañoon ki moo nu daa wodd ak dundal kafe ci suukar mos ko jël xeeti payoor naanañ ma jël sëñ Fadlu ba muy woote jumaa ja noonu la tàmbalee woon ak moom lam sase woon sëñ Saliou woo ko ci njëkk a matal ba joxewaale ñeneen bi mu fi jógee itam sëñ Abdoulaye noonu la àndee ak moom ñi fi nekk ñëpp noonu la àndee ak ñoom moo tax itam bi nga xamee dem na ba des fi moom doomu tekkiwut ak laxasaayam dafa wéy ci yoon woowee mu nekkoon di liggéey boole ko nag di dëkk bi rek doon yitteem ndax ku ne xam na ko yërmaane jooju ñuy wax gis ngeen maanaam li mu daan def ci sañcaan yi kenn xamut nu mu toll te xëy rey ay nag yu bëree yóbbu ci sañcaan yi maanaam bu ñu ñàkkee ndox day mel ni moom këram amul ndox waaye bu ñu ñàkkee leneen ay courant yooyu yëpp day mel ni këram moo ko ñàkk ba benn ci am na fii benn yoon woo xam ne nii la mu waxoon mooy fas na ko yéene tëli xëy na nag dañ caa àggul waaye lépp loo xam ne nii sëriñ Saliou namoon na ko ci dëkk bii incha allahu dana sotti nam ko nammee woon ndax it bari na programme yooyu gis yoo xam ne nii buñ ko ca jaaree ca nam ko bëggee woon dana am ci bu rafet buñ ko jaarut tam nag dañuy sonn rek. salaamaaleykum. kuy laaji seere mat naa ci seere jànguma téere te mel ne dex yi liggéey boobee moom yéen ñii ak ñi mel ni yéen ak mboolem ñi nekk ci tool ci jamono yi nag doy na sëkk seere ci ne liggéey booba mooy bi mu doon liggéeyee ndax ndaw lu ne ndaw la te ndaw nag fexe ba bàyyi ca melow ndaw wa te dugal ca yitte yi mag loolu benn liggéey ëpp ko solo te moom la sëñ Saliou def fii tonni gerte li ñuy bari maanaam seen xol yi nga xam ne daa koo fekkoon muy xoli gone mu soppi ko muy xoli mag yitte ji nekkoon ci yitte yu ndawaan mu dindi ko wuutale fa yitte yu kaw ni wax na sunu Boroom dafa ne inna Allaaha yuhibbu maaliya al umuuri wa yakrahu safaasifa mel na ne safaasif yi woon ci seen xol yëpp seen yéene yëpp ci seen xel yëpp mu dindi ko te dindee ko nag jëf dindeewu ko wax ndax du ngeen fàttali ko du ma fàttali ko benn yoon bu mu taxawee ne bis bu ngeen fi jógee na ngeen def nangam loolu moom musuma dégg lu mu wax lu ko tegtale musuma dégg ku ne wax na lu ko tegtale kon lim doon def ci yéen te di ko def ci noonu te muy liggéey bi nga xam ne mooy li ko fi indi woon daawu ko wax waaye da ko doon def moo tax def na ko ci ku jàkkaarloog ñii ma jàkkaarlool da nga xam ne ñii dëgg la jëmmi gone lañ yor jëmmi ñuy door a dugg ci àdduna lañ yor ñu sàgganewut sax seen àdduna lañ doon waaye nag xam nañ ne yitte yi mag mu baax yitte yi mag mu bëgg defar yitte mag moo xam ne la taxoon sunu borom indi fi Aadama alayhi salaam ba mu meññ fi sët yu bari yi te mooy dundal suuf si mag ñu mën a dundal gone yoo xam ne yitte mag lañ yor yu mën a dundal suuf si dundal goo xam ne day làmb diine ak àddina ndax kenn sàgganewu ci lenn ci ñoom te ñoom ñaar duñ tadaarub duñ doorante duñ xeex seen yitte yi àddina ak seen yitte yi diine kenn ku ci nekk day xam lam moom te jàpp ci ndax kenn lañ ci wàññiwul àqam kon daal loolu laa ci bàyyi xel ci loolu. ñëpp nu dellu sant yàlla sant koo xam ne dañ koy jaarale ci jëwriñ ji bu nu baalal muy Cheikh Saliou am na ci soññe yoo xamante ne adresse bi ngeen fi dikkee muy ay jëwriñi daara ak waa daara ak ñoo xamante ne saxoo nañ doxinu daara dañu soppanti yéen ngir jëmmi yàlla ak sëriñ bi ak daara lañ leen waroon a waxtaan ak yéen mooy lu jëm ci sunu diine
diin ji nag yóbbaaleen diin ak dunya ginnaaw yéen ñëpp nag jaar ngeen fi ñu leen xamale woon jaar yooyu muy seen diine kon soññi ak sant ak ñaan rek lañ ciy teg xanaa bu day am loo xam dañ ko ci teg ci soññee rek mooy ñaan sa borom nun ñëpp mu musal na ci mbooleem gàllankoor yeeg ndog yi na'uuzu bika min shuruuri anfusinaa nafs nag xam nga ne mooy kenn ci ñeent noon yooyu nafs seytaan ak hawa ak insaan ci boppam seeni ay yàlla nañ ci sa borom musal ci barke bi xanaa soññe rekk ci nu jéem a tën ak yooyu la ci sun wàll gën a boole sun bopp te ànd gu nirul ne dëgër na rek ak lu mu fatt saytaane yi ngi jéem a xool parox ndool sum ca patoxloo parox ndool fi nga xam ne saytaane gën na ko soxla woo ci ànd ko fatt nag mooy kenn ku nekk yëg boppam dama ne àndi bi nga xamante ne moom la ñu xame woon noonu murit mooy kenn ku nekk na ko sallallahu alayhi wa sallam digale laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi nun nag ndigal loolu dañ ko daa doxal ci tatbiq goo xam ne mooy murit bu nekk day defe ne bu dajeeg morom bi ab daje naa ko sëriñam daje na ak passé soo xam ne bu ci gaawtoo rek mën na ca amee aju faju ak mbir mu jub noonu daal moo doon baax doxinu murit boo xam ne nooñ ci soññi suñ bopp di leen ci soññi nanu fàtte nun ñëpp suñ bopp waxtu wu nekk jëmmi sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy wax te muy doon leen war a fas di war a doon li ñu war a jëf nañ ko teg fi suñ kanam rek te kenn ku nekk ci ñun bu xoolee morom ja na ca xool sëriñ bi rek buñ ko defee rek yaakaar naa ni noonu yooyu nuy mus la sa borom mën nañu ci musal ci barkeb sëriñ bi te yàlla na ko def waaw wala tanaasaw fa tafsalu wa tadhhaba riihukum mbooloo mi tubaarkàlla nee nga mel na li fi nekkoon soppiku doolikuut waaye nag moo saabat woowu ci nañu leen fàggu woon toqe leen tax na ñoo ëpp mbooloo fa sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne moo saabatu boobu nga xam ne fu lislaam egg tey fi mashaariqil ardi wa magharibiha ñoo ko fa yóbbu in tahlik haasihi al-wasaaba falan tu'bad abadan moo saabatu boobu yi day Sëriñ Tuubaa ci moom la yeesa seen doxin woowee nag yàlla nu dimbal ci barke moom Sëriñ Tuubaa ba bun mooy yooyu jéeg mukk yàlla nu yàlla musal seen al bakkan sëñ Seex mi ku ko gis kay na sa xel dal moo di baayam raw na maasam yi du seen kem nanu déggoo ànd jàppoo dem ci sëñ Seex ni ko noo ngi loxo yaa ngi yaa di baay am dunu daw tay dunu daay kay noo ngi fas jom te nga dallu magi bas yow ndax sa waaja loo ca wax mooy ku jëm géej yooyu koogam Serigne Cheikh yàlla na ko fi yàlla bàyyil te may ko wér moom mboolem ñu mbokkal sëriñ bi yëg na wàllam te it mi ngi ci dox kem kàttanam nit nag di su ko natt ci nit da nga koy natt ca ñam tollool moo tax ne ñu ngi ci dal xel bu baax a baax ci ñoom fas yéene it nag teg leen fa nga xam ne fa lañ tegoon sëriñ bi baat bu rëy laa wax waaye dinaa ko firi ba mu leer bañ xam ne mën naa am ñu ko ña koy dégg ne naan duñ ko dégg ne noonu sëriñ Ahmadou Ndoumbé sëriñ Mat Lamin Jëb dafa nettali ne
bi fi sëriñ bi jógee Cheikh Moustapha nekk fi nee na dafa waat la wax dafa waat te lam waat def na ko ne lépp lu mu daa jox sëriñ bi muy benn dana ko jox sëriñ Modou Moustapha muy ñaar te it noonu la ko defee loolu day tegtale na ki wuutu sa kilifa ki la sa kilifa bàyyee maanaam boo foo ko mën di teg ak lu mu kawe kawe donte da ngaa def ci moom lu mënu woon ci ku njëkk it loola ci ku njëkk doon ko def ndax teg gi mu ko fi teg moo ko waral loolu kon nañ ko bàyyi xel baax a baax ñi ngi soñ ñëpp daal ci xam ne yoon wi daal bu fekkoon bi fi Sëñ Tuubaa jógee murid yëpp dañ ne léegi Sëñ Tuubaa dem na dara amatut kon fii mu toll du fi toll kon loolu it nag lan war a siq ak sun kilifa yi nga xam ne wax dëgg yàlla sun xel dal na ci ñoom ndax doo leen dégg ci leen loolu leen warut a dégg doo leen gis ci leen loolu leen warut a gis te it sëriñ bi moo ko jiital ci suñu kanam kon loolu moom lu ñu rafet a njort la. cey mu bis ba ñu teewee teg balaas ya ku mu jiitu doo fa peese moo ki gaayam bu ñu teewee Moustapha teew bu Yàlla teew Moustapha jox raaya Bamba mu ni sal am ñépp yéemu Yàlla bu na ak am jom ku fi jaaroon jëm ci dunya dama la jox fital ak bal mas nga caafel donte as cem yow danga ñëw ramu dunya bi teral kay xusi woo nit xataloo nit ñëpp ngi gëm fallu yow mi taxawal kay xoli fees na cey bu bis ba mu range ak i rangam fallu yow mi taxawal kay xoli fees na cey bu bis ba mu range ak i rangam yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom